dikkati na Benno Bokk Yaakaar day warta bokk ci les élections législatives tribune yéen kaay xamal ma ne Bougane Gueye Dany day def na ko yitte xamle na ni liste Benno Bokk Yaakaar bi mu neex ak mu naqadi moo ci yam mënta bokk ci les élections législatives yéen kaay bi des médias bi daal di may xamal ne moo taxit moom Bougane Gueye Dany day daal di nay attaqué liste Benno Bokk Yaakaar bi kalaame ko nag fa kalaame war recours kay la daal di dugal moom Bougane ca conseil constitutionnel jaarale ko ci mandataire am bii di Aliou Diop yéen kaay bi daal di may xamal ne Benno Bokk Yaakaar dañoo dépassé lañ leen laaj ci parrain waaye tam beneen recours waa gëm sa bopp daal dinañ koy dugal ni ki démb foofee nga xam ni moom moo di ca conseil constitutionnel beneen bi moom moo di seenu liste bi ñu ne mënta bokk ci élection yi ndax nee ñu nag téeméer ak juróom fukk ak ñeent ci ay pièces dañoo baaxul validuñu ak fanweer ak juróom benn junni yoo xam ne nee ñu duñu ay électeur te moo ne day wane na ni ñooñee bokk na ci ñi kàttanal gëm sa bopp ba def ko ñetteelu force politique ci réew mi ci élection locale yi ñu génn moo tax it gëm sa bopp ña ngay sampi laaj de kañ la nag mascarade bii di jeex naka nag la ñu mën a tañ-tañee ay nit xañ leen nag seenu droit yi nga xam ne am nañ ko ci réew mi te lan moo tax nag bu ñu ko defee ñu ne patt kenn du wax te nag Bakary Domingo Mané wax nag société civile de ndax nag xamal na leen ni seen rôle dafa bokk ci état bi bu jëlee nag di tëñ-tëñi di teg askan wi lu ñu àttanul rawatina waaye politique yi ngeen yëngu waaye boobaak léegi France daal di xiddeem loolee tax na nag ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi tey am fitug nag tëx-tëxi ci kaw nit ñi di dal ci kaw nit ñi ba am sañ-sañu sax di lam-laamee 2024 seenu njiit candidat lay doon am déet lan moo tax daluñu kaw Macky Sall ni ñu doon dalee ci kaw Abdoulaye Wade ndax itam opposition bi dafay nelaw ci waxtu woo xam ni Macky Sall ki gaayam day ñi ngi jàpp réew mi jël ko otage jàpp askan wi sonal leen rawatina waaye politique ña leen neexay bokk ña leen neexul lu ñu bokk gëm sa bopp day en tout cas fas na yéen a jóg ci lii le mandat yéen a kaay ne opposition bi ci boppam ñoo daal di fas yéene booloo nag ngir nag daal di dal ci kaw président Macky Sall ak listam bii Benno Bokk Yaakaar ak lu mënti xew le mandat ne ma opposition bi ne ñoom duñu bokk ci élection yi ndax nag lañ leen aaye ci parrainage bi ñu joxe ko dañu koo joxe maanaam dañ caa ëppal source aane attention la ngeen wéeru nag mu tënku ca Malick Gakou lañ ko tere woon bokk ci présidentielle yi 2019 waroon ak lii yéeni kaay bi ne ma 7 sages yi dañu ne Malick Gakou da nga am juróom-ñetti junni juróom-ñetti téeméer juróom-ñetti fukk ak ñett ci ay doublon mu daal di dellu yóbbu juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ci doublon gars yi ne ko mënoon nan laa rakale nag ndax la nga am ci doublon dafa bëri loolu moo andi coow li saa si tembe critique yéeni kaay ne ak lu mënti xew jàpp leen ni daal lii xeeñ ci réewum Sénégal neexul rawatina nag làngu politique gi ndax nag xol yaa ngay bëx-bëxi ku ci nekk ci waaye politique li saa si tembe yaa ngi gardeel sa morom loo xam ni boo ko génnee jaxat na ma am ci réew mi ñaari weer ak xaaj moo des ci élection législative yi waaye tam gaa ñaa ngi tëñ-tëñee fu ne rawatina coalition yi ku ci nekk nag jàpp ne sa liste morom mënees na koo dàqi gaa yi nekk ca nguur ga jàpp ne nag liste yeewi askan wi ci ndakaaru mii mënta jàll gaa yi yeewi askan wi ne Benno Bokk Yaakaar moom it mënta jàll opposition bi dal ci kaw Benno Bokk Yaakaar ba marday taali la ñu ëppal ci parrain nar a tax Benno Bokk Yaakaar du bokk ci yooyu la élection waaye tam affaire u xaritoo gi nga xam ne daal dinay am ci yeewi askan wi fas yéene tas boobu la coalition jaamaarloo ak Macky Sall la yeewi askan wi nar loo ci mënti déggit Vox Populi daal di jox kàddu Ousmane Sonko moom ak Barthélémy Diaz Ousmane Sonko ne xeex la ñu fas yéene ak régime bi xeex ak Benno Bokk Yaakaar waaye xeex ak Macky Sall ak lu mënti xew ci réew mi Ousmane Sonko ne Macky Sall moom ak coalition bii di Benno Bokk Yaakaar duñu bokk ci la élection te lu mu leen jaral dinañu ko jaral gars yi ne dañoo sonn ci conseil constitutionnel boo xam ne saa su ne rek li neex nguur gi ca lay nekk lépp loo xam ne nguur gi bëgg na ko mu daal di koy doxal loolee dañ caa doyal sëkk Omar Sow APR yëmbal ci yéene kaay bi ne lu ci mënti am daal bu dee guerre la Ousmane Sonko bëgg danañu fekk ñu taxaw di ko xaar ci guerre boobu ba nuppi du moom rek Ousmane Sonko moo xam nu ñuy defee violence ci réew mi ñu nit xam nañ ko te fas nañ yéene nag ku ñu ko rimbax ñu timbax la ko te bu wéyee ak menace am yi soo moytul campagne sax du ko amal ci réew mi moom Ousmane Sonko tribune yéene kaay mel ni ku naan man Ousmane Sonko de gaa yaa ngi koy dalee fu ne waa société civile daal dinañuy génnee ab communiqué dal ci moom ba mar day taali ndax nag daf lee naa tuumaal ne dañoo faral ak président Macky Sall waa société civile ne ko wax ji bett nañu de te wax ji rafetul waaye nag la ñu war a xam mooy ñoom ñoo ngi taxawee ci digg bi diggante nguur gi ak opposition bi fépp foo xam ni manquement am na fa day fas nañ ci yéen a wax waaye kaddu yi nga xam ni bàyyeekoo na ci koo xam ne taxaw na temm ci wàllu politique am fi place bu rëy lool bett na leen di ci fal ci l'info yéene kaay ne la ñu nar a bett kay moom moo di conseil constitutionnel ne liste yeewi askan wi ndakaaru bi dàqati nañ ko ndax nag tey jii nii déposé waat nañ ab recours te njortu nañu day sage yi daañu wax droit ca na mu waree duñu xaar benn yoon nag ñuy taxaw naan ñoon liste bu ndakaaru bi duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg fu ñu ko defee nag ñoo ngi seen kaw l'observateur ne ku nekk ci kaw Moustapha Niass mbaa du président Macky Sall moo ko nar a yóbbu ardo li yéen kaay bi dama la leer ba leer mooy Moustapha Niass moom bokkul ci élection législative yi liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar bokku ci liste départementale bu Nioro moom it bokku ci Moustapha Niass te it xamle woon na Moustapha Niass ne day daal di jël ab retraitam ci partem janvier ak tey ña ngay waajal
congrès antuwul ñenn ñi naan corona la woon ñette des di wax yeneenu xibaar lu ci mënti am daal Moustapha Niasse bu ko bëggee bu ko bañee Macky Sall moom yóbbu na ko retraite le quotidien ne Macky Sall daf caa boole nag jëlub calmant fas ko yéene nag jébbal militant am yi nga xam ne bokkuñu ci liste yi ndax nag liste Benno Bokk Yaakaar yi bés buñ ko fësalee dana bari ñoo xam ne seenu xol dana tàng lool Macky Sall day yéene kaay bi ne ma ngay waajal ab bataaxal fas ko yéene jébbal ay militant am yi nga xam ne investiru leen jébbal leen nag loo xam ne dana seral seenu xol Sud Quotidien xamal ma ne coowal Ndiaga Diouf la ak Barthélémy Dias de soriantoon ak luy jeex dàqati nan àtte bi ba ñaar fukki fan ak benn ci weeru sàttumbar ngir joxe verdict ba maître Ousseynou Fall avocat bu défense bi xamle ni loolee day lu leen gënal la waaye maire bu Ndakaaru ma ngay xamal ne pare nañ nag ngir xaar lépp lu tukkee ci boobule verdict waaye nag ñi ngi sàkku ci askan wi ñu daal di mobiliser wu ngir démocratie del ci réew mi Ousmane Sonko xamle ni la leer ba leer mooy juróomi at yi ñu dëgmal Barthélémy Dias mooy jiite maire bu Ndakaaru ci nii nag la fas yéene amee mbàcc naa Le Soleil quotidien ne président Macky Sall day booba ma nga ca liggéey ba fas yéene nag lavement daal di jeex ci réew mi libération yéene kaay ne ma gannaaw saaga yi ñu saaga woon communauté Layène Cheikh Tidiane Gueye administrateur bu chaîne YouTube yoonu aljana daal dinañ koy tëj Amidou Camara bu Daaru Sunna TV ñu def ko contrôle judiciaire 24 heures yéene kaay ne ma Ndakaaru it ma ngay waajal gan gu rëy de muy dikkook Serigne Mountakha Mbacké fii ci Ndakaaru le 27 mai di événement bu ñuy waajal Tribune Sport ne ma Gana Gueye day gannaaw jafe-jafe yu muy dund ci Paris Saint-Germain ak ci France moom Paris Saint-Germain moomee ma nga daal di teg gëtam ci Sadio Mané saa si tembe salaire bu doy waar la ñu fas yéene jébbal Sadio Mané ngir mu ñëw ci Paris Tribune yéene kaay ne ma daaneel ak man ma xamal la ni sëñ bi Jóob mii la mu def rëy na 1 million la leb baayam dem yóbbu ko Paris foot daal di ñàkk saa si tembe ma ngi ca loxol yoon yendu leen ak jàmm mbokk yi. jaajëf Mantoulaye ci bundoo yi jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe laata ñuy yëkkati jotaay bi nag ñu wàcc wasale bi saytu dem mbir dikk bi Yacine ànd Cheikh Aba Diatta